asalaamaaleykum mbokk internet yi nga xam ne suivre fi nga xamante ne mooy Mak TV Sénégal tey ñu am kontaan ak mbégte dalal ki nga xamante ne mooy Baka Niang bu ñu Baka Niang dootuñu ko présenté Sénégalais yi def na lu bare li nga xamante ne mooy si wàllu musique Baka Niang mi nga xamante ne mooy nekkoon waa gox gi système tey moom lañ ñëw seet si fi nga xamante ne mooy Mak TV ñëw seet si Baka Niang dañ koy bàyyi mu présenté ñi nga xamante ne mooy mbokk internet yi nga xam ne ñu ngi koy suivre fi nga xamante ne mooy Mak TV Sénégal Baka Niang maa ngi lay nuyu di la siyaare. waaw mon frère man lay siyaar bu baax a baax. di la ñaanal jàmm di la ñaanal salaam. aussi di la fay sa nuyoo boobu. du nuyu waa Sénégal. du nuyu ñëpp ñi nga xam ne tey ñooy suivre li nga xam ne moom mooy. Mak TV. international maa leen di bëggee bu baax di bëggee samay fans di nuyu ñëpp nag. di kontaan ci ñëpp di nuyu waa Pikine ginnaaw raay bu baax a baax di nuyu fépp fu sama fans nekk. bitim réew ak fii ci réew mi. di kontaan bu baax a baax di leen jaajëfal. jërëjëf Baka Niang xam naa ne jamono ji xar nga trop parce que da nga nekk si ay projets yoo xamante ne mooy projet album yaa ngi si ay yeneen yi nga xamante ne yeneen liggéey yoo xamante ne tey man émission bi sax xam naa ne pour ñu mënoon ko am ak yow sax xawoon na jafe tuuti parce que ñàkk jot bi la parce que yaa ngi si say projet Baka Niang actuellement say projet musique fi mu toll actuellement nii. waaw actuellement samay projet musique fi mu toll mooy def li nga xam ni moom mooy enregistrement. di préparer ay date. defaraat li nga xam ne mooy staff bi. càmbaraat bagages yi. liggéey parce que Baka Niang koo xam rek liggéey. du àndul ak wax nga xamee. waaw àdduna bépp xam nañ loolu ci man. fan yi passé ñu ngi woon ci enregistrement benn album. album bi nag dañ cey jël benn son def ko single bi. génne ko muy ci xel. ci xel bi ñu ko tegee. clip bi bërki démb la pare. actuellement yóbbu nañ ko ci télé yi. mu jaar fi mu war a jaar. animateur yëpp a ngi koy teg. ñu ciy sant yàlla bu baax a baax. ñu déglu ci album bi nag ci leen toll nii. ak liggéey rek liggéey boo xam ni amul àpp. mois bi passé ci décembre bi yëpp dama àndoon ak ay américains yoo xam ne ñoom laay tourner international. danoo ñëwoon Sénégal. am fi ay date. def nañ benn date boo xam ni Sarano la woon. def benn date boo xam ni Suba Badi la. def benn date boo xam ni Saint-Louis la. def benn date boo xam ni Pikine la. def beneen date boo xam ni ñu ko doon amal Mbaaw. mu nekk ay événements yu am solo. américains yi nag ñëw fii. pour link ak ñi nga xam ne ñoom ñooy maire yi nga xam ne ñoo nekk fii ci Sénégal. ku ci mel ni maire Pikine. ku ci mel ni maire yi Tubaab Jalaaw. yu demee noonu. ñu enregistré dafay enregistrement yu am solo. ci studio Baaba Maal. loolu nag projet la boo xam ne dafa ma tënkoon tuuti. mais bi ma jugee rek jeexal naa clip bi ma doon tourné mooy clip bii nii ci xel bi. teg ko teel ko jaam ñi. li ci des nag mooy liggéey rek projet yi nag moom du jeex. waaw du jeex di préparer ay tournée aussi yoo xam ne incha allah. fii ak ay fan yu néew. wala tuuti rek. incha allah dinañ ci leeral jaam ñi. suñu liggéey dëgg la Baka Niang ñu daan gis Baka Niang si li nga xamante ne mooy musique hip hop muy rap. tey ñu actuellement ñu daal gis ngay dox si li nga xam ne mooy mbalax lan moo tax nga jóge si boobu dem si mbalax bi. waaw boo gisee lu tax ma jóge ci hip hop bi. ñëw ci li nga xam ni moom mooy mbalax. nit ki àdduna loo gisee yëg-yëg la. dëgg la te musique boo ko dee def dañ cee taamu nga bëri yëg-yëg. parce que àdduna bi ñi fi nekk bari nañ ci ay doomu aadama. kenn xamul nu toll. te nit ku ci nekk ak la ko neex. nit ku ci nekk ak li mu fi mu yëgee. man maa ngi nii damay woy mbalax. di woy li nga xam ne moom mooy bépp musique. salsa. cumbia. reggaeton. afro yëpp dama koy woy mais nag musique moom moo ànd ak loolu. tey boo nekkee def musique da ngaa war a dem ak li nga xam ne rek moom mooy yëg-yëg. te musicien warta limité boppam rawatina artiste boo xam ne da ngay woy waroo limité sa bopp. parce que nit ku ci nekk tey boo dee def musique da ngay ñaan yàlla dem ba nekk international. boo teelee tënk sa bopp nag ni man musique bi rek laay def. su ëllëgee suñ la woo ci beneen musique nga am ci problème wala démo wala nga teg fa loo xam ne teguwul. kooku su boobaa di nga am lu naqari te nit du tënk boppam. man nag jóge ci hip hop ñëw ci jóge ci mbalax dem ci lii sama musique man moo international man noonu lay doxee quoi waaw man wóol musique lay def nu ma ko yëgee laa koy génnee li ci am solo li ci ëpp solo nag mooy nga génne loo xam ne tey day neex jaam ñi dëgg la te boo ko tegee rek ñëpp xam ni vraiment teg nga loo xam ne tegu na te fi nga ko tegi tegu na te ni ko doomu aadama déggee gis na ci boppam loolu moo ciy sens bi parce que tey ñi nga xam te ñoon jiitu ci musique njëkkuñ ci bëti frontière yeeg yëpp ñooñ seen musique boo dee xool def nañ façon album bu nekk waaw façon album bu nekk def nañ ko parce que da ngay gis jamono ji ñu toll léegi dañuy tax ne musiciens yi woyatuñu dañuy xool maanaam woyatuñu am li yeetee dañuy xool loo xam ne public bi lu leen yënguloo rek la ñuy nangoo woy loolu tamit yow noo ko gisee en tant que musicien tamit loolu Baka Niang bokk ci man ku déglu samay woy rek dina am loo xam ne da nga ko ciy jànge Baka Niang ku déglu ay son am da ngay xam ne kii moom mi ngi yeete day am thème
te day suivre ba mu jeex buy ambiance nag mu ambiance. waaw parce que man sama son yëpp boo ko dégloo da ngay ciy gis sa bopp. loolu moo tax samay son bu ma ko génnee ñëppay d'accord. xam nga ngay suivre hip hop ak ngay suivre reggae ngay suivre leneen beneen façon musique da ngay nangu parce que da ngay xam ne lii nii woy bi am na thème. son bi nice na mais côté lyrics yi da ngay sentir ne carrément woy bi am na sens. parce que ci xel bi ma mujjee génne rek ci xel la. li ma indi moom mooy diggante nit ak nit. parce que Sénégal àdduna bi foo toll léegi ñaan samay noon jaxase àdduna. mais noonu yombul. ci xel la. nit mënoo ànd ak moom 25 ans benn jour mu def benn erreur rek nga ni sa noonu la. mënul nekk it's not possible. kon na nit ñi ànd ak dal. te dem ak seen xel. moo tax ma jël titre son bi titré ko li nga xam ne moom mooy ci xel la. man samay son bëgg naa lool boo ko dégloo da lay jëriñ. sama jigéen la boo ko dégloo da sëy rek ngay gën a bëgg a def ba dee. kon way noonu la war a mel. après nga ambiance. mais na hóob tak rek dugg fenn. la non nani développé. nani développé ambiance am na solo mais tamit. thème wooy dafa am solo. ba nit ki bu la laajee nga sawar a xuus ci li nga xam ni moom nga bind. dafa am solo. nan xool ci way bi. xool ci côté texte yi. xool ci côté son musicalement. ñu liggéey ci bu baax a baax. parce que nag nit ku nekk nag la nga songu mi musique bul xam fan la jëm ak yow. dëgg la kon jar nay càmbar. dëgg la jërëjëf Bakaña ñu ñëw si li nga xamante ne mooy sa projet tuuti Bakaña lan la ñuy xaar si yow ba léegi pour nga ñëw tëgg Grand Théâtre ba léegi parce que am na say fan ñu ngi la siy xaar tamit. waaw xam nga Bakaña nag moom dafa nekk artiste boo xam ne bokkul ak yeneen artistes yi fi nekk. man ku ma xool wala ku ma dégg. am na ñu bëri ñoo xam ne dañ naan kii dafa mën a way mais problème mu gis ko la ñu am. si da nga waaw parce que loolu sant suñu borom la. des fois sax daf may metti du ma neex mais nag yàlla mooy tracé. dëgg la parce que man bu ma toogee fii benn 4 mois 5 mois damay dem États-Unis te Grand Théâtre pour nga song ko da ngay jël benn 6 mois liggéey ci. defar staff boo xam ne da nga koy dox ni mu waree. mais loolu man sama temps moo ma ko may. mais Grand Théâtre romb naa sax ñeme ko man. dëgg la parce que boo amee ñeenti maam. te côté bu nekk di say mbokk. say fans ñëw dolleeku ci. ak ni ko waa Sénégal doxalee ñoom ñëpp artistes yëpp xam nañ ni léegi Grand Théâtre bon ni nga koy joobee benn côté dong la. waaw système la noonu nga koy joobee après am li nga bëgg quoi mu fees say nit wuy si la. say fans wuy si la. ñi nga xam ne nag ñooy borom ndombal tànk yi tamit wuy si la. après bu ko defee nga maama daan. te vraiment Sénégal moom yàlla def na nit ñu baax a fa nekk. nit ñu bëgg lu baax. buñ la xasee ba bëgg rek jeex na. dañ lay wuy si. rawatina boo nekkee Baye Fall bu mel ni Bakaña. ah boo wootee foofu kenn waxatu ko. mais man sama temps moo may tënk. mais incha allah li ñuy dégmal di ko liggéey nii. loolu bokk na suñuy projet. incha allah rabbi waaw Bakaña ñu gis ne musique mbalax est-ce que am na ay noon parce que boo xoolee toujours fan si dañuy wutalante ay noon seen biir parce que boo xoolee parce que li nga xamante ne mooy diggante sax Wally Seck ak Pape Diouf toujours dañuy xoolee musique bii dañ ci jëm a dugal ay nii non kii daa xaw wala kii lii est-ce que loolu jar na si musique mbalax. waaw musique mbalax moom musique moo ànd ak loolu. àdduna moo ànd ak loolu. concurrence mënut a ñàkk waaye nag ñoom ñi nga xam ne ñoom la nit ñi di bëgg a def pour ñu concurrence il faut ñu mën a xool seen bopp xool lan lañ bëgg xam ñoom ñooy ñan xam ni lii kat du suñu wàll du suñu cër ñun ay frère lan ñoo bokk ndey ñoo bokk baay ñoo bokk bëgg-bëgg heureusement nag ba yàlla na sant yàgg xëy na moo na demee neen noo xam ne day naqari jaam ñëpp parce que man Bakaña damaa bëggul lu ñaaw te bëgguma loo xam ni du 100% lu matul dama bëgg nit di def lu rafet di bëgg nawleem di bëgg mbokkam parce que nit ay garabam plan kaa xam nga xew la dara loo xam ne yàlla na yéex naqar la wala loo xam te da laa war a wuy si wala bànneex seen nit bu ñu teewee rek sa xol day daal di sedd nga xam ne kat nit ay garabam ñoo ma jëmmal ñoo ma taxawal nit lu mu doon rek nit a ko def ginnaaw yàlla sunu borom kon nit da ngay fonk sa moroomu doomu aadama fonk sa nawle bi nga séqal liggéey aussi bu la fëkk yóbbu bul wax loo xam ne ëllëg da nga koy regretté artiste dafa war a jàng noppi waaw bu dara ni tël rek nga ni nga daal di acte waaw def loo xam ne tey da nga koy def après suba nga tuuti nit di def loolu heureusement ba ñoom ñëpp vraiment ku ci nekk yaa ngi gérer li nga war a gérer ma leen di ñaanal jàmm di leen ñaanal salaam mais concurrence dafa bokk ci lépp ci musique ci football ci lépp waaw ci lépp waaw day tax nga gën a am jomi liggéey day tax looy defar nga càmbar ko ba mu baax xam ne fii nooy nga teg ko fa dafa am solo waaye nag di ci dem ak xel dafa am solo parce que lépp ci xel la dëgg la jërëjëf Bakaña ñu am mbégte kontaan tey dina dal si plateau bi nga xamante ne mooy fi nga xamante ne mooy Mak TV Sénégal Bakaña dafa am benn sujet boo xamante ne man laaj la ko tey loo xamante ne actualité la tey ñu ngi xool ñu ne li nga xamante ne mooy avenir u Sénégal ëllëg lan lañ mën a def tey ñun ndaw ñi li ma njëkk a wax d'abord mooy nit ku nekk bul xeeb la nga doon ku xeeb sa cër rek dootoo mën a ñeme yeggal la ngay def bu kenn xeeb cëram
Sénégal métti na mais àdduna métti na. dëgg la tey boo demee France. ña fa nekk dañuy jooy. na dafa métti. te ay français lañ. dëgg la nga dem États-Unis United States. ña fa nekk dañ naan yow. right now the world is crazy. àdduna bi dafa jaxasoo. xam nga everything change right now. lépp dafa changé. mais nga ñëw Sénégal tamit mu gën a métti ci ndaw ñi. dëgg la xëy na dafa gën a métti. mais fépp a métti. mais fii dafa gën a métti. waaye nag ndaw ñi. ñi nga xam ne ñoo ne ci kaw. nan gëstu ndaw ñi. dañuy gëstu ndaw ñi. dafa am lu mag ñi daan wax bu yàgg. na mag ñi yërëm xale yi. waaw te xale yi déggal mag ñi. dëgg la. loolu buñ ci wéeroo rek dinañu mën a dimbali. dëgg la parce que yàllaay borom jaam ñi. te lu am yàlla la. dëgg la ku ñàkkit yàlla la xañ. waaye ku amit yàlla moo la may. bu kenn xeeb sa cër. dëgg la bu kenn xeeb sa cër ci lenn. boo yeewoo yoroo métier moo xam ne dafa teraanga la sax. na nga séq ak sa waa kër jàmm ak salaam. ak wan leen loo xam ne dañ lay respecté. ëllëg bu ñëwee ñu mën la waxal lu baax xam ne yow doomu aadama bu yàgg a jéem nga. te cër mooy lépp ci doomu aadama te yor nga ko. kon nan àndaat ak xel yi. te ku ne bañ a xeeb sa cër. te ñu góorgóorlu yàlla dina def jàmm. te Macky Sall. président Macky Sall. na gën a xalaat ci ndaw ñi tuuti. waaw côté liggéey bi. côté dimbali bi parce que. côté surtout côté jàng. waaw côté school. xam nga côté université. na ci gën a gëstu dimbali ndaw ñi ndax ëllëg sax suñu xel mën a dal ñun. waaw ñun kan la ñuy yëkkati réew mi teg ko ci loxoom. mais ndaw ñi daraa ngi ci ñoom de. waaw kon nan gën a gëstu ci ndaw ñi. même côté musique ñi nga xam ne tey ñoo mën a dimbali. nan dimbali ndaw ñi. nan dimbali ndaw ñi bu ñuy dem international. nan xaw a boot ndaw ñi rek. ñamal leen suñ demee wane leen. ñu mën leen a jël ñoom it ñu ut seen yoonu bopp. waaw mën a dimbali ñeneen ñu ñëwagul. loolu daal laay dénk askan wi di ko dénk suñuy kilifa di ko dénk jaam ñi di leen ci dolli. dëgg la jërëjëf Baka Niang ñoo mën ko nante di la dalal xam naa li ñu amoon ci ay minutes jeex na lan ngay tàggatoo. bëgg naa la lool bëgg nga ma lool te amul benn coowaay kay wax ko sama yaay hey walaay Jaynaba I swear to God yaa may miseerloo hey walaay Jaynaba ndaw ak la mu miin bu ko gisul jooy wooy man naan la yow la nga naan du man ku mu doon xam nga man naan la yow la nga naan du man nga dëkkee naan baal ma sama noon lay seet ma sama noon lay wëree sama noon lay seet man ñang sama noon lay wëree xanaa du ci ko ñaa Khadija déedéet sa waay la xanaa du Papa Diouf fee waaw déedéet sa waay la xanaa du Wally Seck Wally Thione Ballago déedéet sa waay la xanaa du Tarba Mbaye sama waay la déedéet sa waay la xanaa du Thiat Seck man de laay wayal déedéet sa waay la xanaa du Sidi Diop boy géejo waay déedéet sa waay la man naan la yow la nga naan du man ku mu doon xam nga lépp ci xel la maa ngi bëggee Sénégal. dëgg la di bëggee àdduna. di bëggee jàmm ñëpp. dëgg la bundi noonu waay. waaw nan di xaritoo. nan di dollente. ñoo bokk ndey ñoo bokk baay. moo tax woy bi moo mujjee génne. nañ ko dégluwaat. ci xel la. nga bëgg nit nga bañ ko ci xel la. nga déggal ko dara jàppal ko ci xel la. dëgg la nan nooy waay. jërëjëf Baka Niang